ñëw may ko lu bare bare mu yaakaar ne waaja jóg ko bëgg fekk du dëgg waaji bëgg ko musiba dong la bëgg ci moom nammul ci moom jàmm fekk waaja xaalis boobu muy joxe am na fu mu xejoon gis nga waaji bàyyi na dëkk ak dëkk ñëw fekk si Rabia dëkk bi fekk ko ci àll bi moom dong may ko xaalis ne ko na nga bàyyi sa famille bàyyi sa kër nga ñëw seet si ma Rabia ngi ni ak mbuusu xaalis bi dafa ne am na aljanna dafa ne àdduna am texe na parce que moom góor gu yor xaalis rek la doon ut gis na góor gu am xaalis egg si na seen kër fii li yelloon mooy bi mu indee xaalis bi waa këram ne ko foo jële lii tey loolu di nga gis way jur yi di ci sàggan sa doom ñëw indi portable buy jar 200 000 indi yëre buy jar nangam ak nangam au lieu nga wàññi xool fu mu jële lii waaye da nga daan am na xéewal ñëw na Rabia indi xaalis bi ci kër gi séddale may tante ji may xale yi gis xoolal nijaay yi kilifa gu toll nii ñu dindi xaalis di la may ki lay may xaalis doo ko ne foo jële xaalis loolu dëgg-dëgg borom kër yi waroon nañ ko bàyyi xoola ëmb na ay yëreem fan la jëm ma ngay seeti xale bu góor boobu nga xam ne moom moo ko jox xaalis ne ko seet si ma xoola bàyyi na dëkk bi ndeke nijaay ji moo ko gën a wëyu moo ko gën a kàccoore nijaay ji dem na ca bandi ya ca àll ba ne leen Rabia xaalis bu bëri la yor man soxlawuma ko moom na ngeen ko rey man xaalis bi rek laa soxla ngeen indi ma xoola Rabia ci àll bu mel nii ci xale bu jigéen ci lëndëm gii moom kenn kan la nekkal yàlla subhanahu wa taala waaye àndul ak mbindeef xoolal nijaay jaa ngi nii ci bandi yi di leen informer di leen jox information bi naan leen Rabia day xaalis bu bëri la yor man xaalis bi laa soxla su ngeen ko jàppee lu leen neex def leen bu leen neexee sax ngeen rey ko Rabia ngi nii mbokk yi nekk ci àll ba càgg mu dégg bir yi ci suuf xobu garab yi mu daw gaa yi topp ko sànni na ëmb ba gaa yi egsi nañ ci ëmb bi daal di koy tekki xool gis xaalis bi xanaa léegi kon mbir mi waroon naa jeex ndax loolu lañ leen yónni waaye de kenn ci ñoom daan ne nañ ko siif rey ko sànni ko ci ndox mi mu ngi nii xale bu jigéen bi di daw nekk ci àll bi moom dong soo gisee yonent bi alayhi salaatu wasalaam di tere jigéen mu tukki moom dong jigéen dafa gaaw a tumaranke gis ngeen kii ci ñaari minute tumaranke na xam ngeen ne ñii buñ ko jàppee fii tey gaa yaa ngi fëx gis ngeen moom mu ngay xuus ndox mi gaa yaa ngay wàqi di xuus bant yi di daanu ci ndox mi xiif mel ne ay bukk yu gis yàpp xam ngeen ne ñetti xale yu góor ci benn xale bu jigéen cëb àll bu kenn nekkul buñ ko jàppee jàmm daal xoola gaa yi moom it mi ngi daw xelu bakkanam li moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam naan jigéen na toog ci keppaaru yaayam jigéen na toog waqarna fii buyutikunna yàlla naan ñu toog leen ci seeni biir kër wala tabarrajna tabarrujal jaahiliyatil ula bu leen lambar di tambaambaalu ci mbedd yi di wër rek koñ bu nekk nga taxaw fa xale bu góor bu la romb nga ne ko sama càmmiñ doom may juróom ma jënd fonde xale bi daaw na dugg ci benn nekk fekk fa benn góor benn nitu yàlla boo xamante ne dafa daw ci dëkk ba ñëw ci àll bi dëkk mu ne ko ay bandi ñoo ma dàq jël nañ sama saak dañ maa bëgg a rey mu ne ko bu ragal ñëwal yaa ngi ci sécurité yàlla allahu akbar ñëwal fii sama néeg bi ku fi dugg rek yaa ngi ci jàmm yaa ngi ci kóolute yaa ngi ci sécurité yàlla jega sil bu ragal yow sama doom jega sil gis nga Rabia amul fit parce que góor gi dafa màgget moo tax moom gëmul ni bandi yi bu ñu yegsee danañ ko rey góor gi moom loolu la gëm